do gëna lor sobo wa mi ngi non xex dañ koy tek dañ amna solo leg wa malik ngom ak birasen kan nga bëgg ñu jox leen sen sen wa tay bo dé xol tay tay bo dé tay birasen tay yalla def na yor na sen sen ba ajam jot am de ba nek ñaar at la ko yor 4 ans tay yalla di mëne ko def na 4 ans tay mais na baye ki mof xam nga rew lool motax fen gis nga rew mais bama gis ay gaay yep ci télé mais man duma bëgg sax wax lool yi yu ki moko wara yor wala ki moko yor kureul traité amo droit wax ci lamb bu la nexé nak nex ci mbeuri sen di say mbeur keur mais da ngay baye VIP ñom ñu mbeuri ñoy xol ak ñoleen ci tan té mbeuri na leen denk ken nak tay buñ ko yalla joxon biraser mom ki ne kenen ki nu muté mali ngom niko moy yor moy président CNG bi dañu yaakar ni dag gi day changer wala dar barké alquran keur mbeur buñ fi ñëwaat gëngar ko ni def nañ ma li boba man may jël sama arme ñow defante ak mbeur mom non ñoo deug la barké alquran xol leen xol leen ñom ñaa mi non xam nga dira fen tay bo rexal def na lu ne ci lamb tay mag la na may xale bi mu ñam gis nga peul gis adina yalla ta tok na 24 ans kaolak CRZ kaolak avant mi 28 ans ñaata 24 ans CRZ kaolak ak 4 ans mi 28 ans 28 ans xol la ki sante ki yalla dimbal nako sante yalla bon war wër sax na may gore gi mu mof am de ki ku baax la dal am de bu ko defé day gëna changer ad te charge yu mu don tek rek la ki di continuer tek waaw ñom dañu yaakaane ki bu tege rek dañ ñaan lé kay dag nañu lepp ñew leen laax baangi ni fa laax bi neex nga ni tank la ko arawé lool amatu fi mais né nañ changement lañ soxla ba ci ñom digal ñi digal ni ni boy sé ñom ñep né nañ malingom lañ bëgg mu jël sen sé waaw dëgg comme ñom xalé yi dama né lool nga bëgg rek waaw mais comme ñom la waaw dëgg man wala may ñew digal sa dafa tut dama né bu tupéré yi waxé walam lay anno tafati wax ballagay wax ñom ñom ñep wax te ki la xam ñom digal dañu def mais so gisé ñu bëggu ñu man non man ba diga lolu yo ballama gis nga man nak may ni ko xantene deug la ballagay moy sama patron ci lamb deug la aji ndjay mom bay ndjay moy teug sama yaay ma jur gis nga ñoo ñep buñu fawalon kene te neexuma dama faral man lolu lay dundé deug mais malingom dama gis ay relation yu ma am ak mbiri deug ak tolérant bi ne ci mom deug ak mbax gi te arbitre kessela deug am ku mel am sen momo won yit ci kanam bu ñu ñew ci ma parce que moko té faatu nga ma lo dooré mu naaw la la malingo mu ay buy gi gis nga bi ko ara face daal dafa ñew ci gëw bi ni mi def day mudi fe mbeur da ngay daaru mu metti arbitre wala gënaaw mu ñew yëkëti la accompagner la andé am ñu sax day xey wala téléphone nga gañu mu def loolu yermane bobu mu gis ko am ko deug ba nek ci biir la mu ñu xamna xeyna amna compréhension ci bi mbeuri motax ñu yéné ko mu tok fi parce que ko xamnañu xamal dina mbeuri bu dé minasen xamul ban mbeur la xam da fay xam kenn entourage am du ay mbeur falawul mbeuri day ñew def limi def dem yonam tan xéss nga dé xama motax ñun ñu soxla bira ki bok ci ñun djégañu mo ñu gëna xam loolu kessé la mais soxla wuñu xam fum dëkk man xamu fum dëkk malingom barké alcorane xam té duma ko xam bu soobé yalla bu jàmmal dem soxla wuñu ko sax mënumako wax lu wala da ndax non ñu mako ñu ko ñaan mais day diggé dëgg la mais mën na diggé na comme ñëwaat na nañu am changement ndax comme ñom ñoo dañuy bëgg ay changement comme diggé man duma ko xamé lu baax té lépp lu mu fa dag ci serge dëgg la nit ñi ñoo leen do ci non miiru xawa miiru xama tay dossier yoy tay bo fa égul pour nga lijeënd ko ray met day de tay bu sonko ne li Macky Sall ne li tay yow gisso dossier yi am de après yow bu après nga bëgg ci di wax xam nga lolu day met yonent bi neene bala nga nit wax dong lañ ko jox mu lire mu woor la ba nga xamne li la am de mais wax pic yoy rek deg na diw deena diw dafa lap ci geej xamoo ban parti la côté cambrel labé wala porte parcel wala jamaray wala jirmbay nga ne lap de non dañ lay jox dossier nga xam ku ne da nga affaire politique la ki day wax li ki wax lu ko arrange am de pour djégné nit ñi lolu moy yoon mais li nga deug bi mom yalla mo ken xamul bu yomal xam lañu xam fu deug fété waaw nit defal na yonent bi ak mo leen mais yow dal ko bëgg ñu jox ko sen jé bi waaw mais comme gaay wax nañu ñepp wax nañu kay am de bu ban ma sañon sama mbeuru lamb yi bu ma sañon sama ancien mbeuri lañ koy jox am de man dem na ba wax ancien mbeuri mais ba ma xam tay buñ ko tay tyson tay nit ku baax la ko am comportement ay yikine yep tay ñom tay fekkon yalla def na waaw non de dama xamna mali ngom xamna mais dama fekkon tay tyson mi ngi ñew lamb di dundal lamb am de tay yikine ñew di dundal lamb tay lolu jaay dañ koy ñew ki am de comme ñom tay dañu baye rek han tek sen côté coin japp sen ñam ne ci diine lolu rafet la man sax lolu ma gënal am de kon ñëwaat ñëpp taxaw ni mali ngom kon dañuy ñaan mali ngom rek am de yor ko yalla jappalé ko am de mu def ko ci mu dugg ci gennat ci def ci yalla baye ko mu liggé normal am de ñu baye ko kenn bañ ko ki wala mu bañ ko afolé wala defal ñoo la faron lool am lool wa ndax ku ñu fal ren xaar deewen man xamna sénégal mi ngi non dag mom cnj mëno fexé ba dag jugif
ak heure buñ ko defu lamb day manki dañ koy xol ak heure bi ñew xol nit ñi dugg ak xol ñi indi park yépp mi ngi non fokk nga gëna vision lolu comportement waaw comp lolu day nek comportement mais nak comme mbeuri fal nañ ko rek légui dootu ñu dagati légui mbeur mu def non deugal non lañ fofu lañ koy yaakaaré ma ngi xaar nak ba nit waxatu ba yalla def ko ñu jox ko malingo bama déggati ni retourner nan demba wala samba wala mbol wala gita boba lamay xam min deggal mala min ko ko joxé dañ ko baye mu liggé normal lu ko neex def waaw dégg na bu féké né senze bi jox nañ ko malingo da nga jël ci yéne xalé Casamance pour mu lay nodal ma nga régler lamb da deug na xam tay mari bo def mom la néna da jël ci xalam né jeune de lecture mari ndax ki moma jox numéro mo peur dama amna ko mo wo numéro man nga wala wa barki alquran ko dama né allo yoru dama né allo mu ma koku barki la xamné ki amna amna lecture de cerveau barki alquran ko non deug na barki rasoul lay mi ngi may deug barki rasoul man fofu lay jangé nit non deug te musuma yor numéro mais dafa deg sama bat ni mako koku batika champion barki alcorane ko ma xamni ki amna comportement amna yar kon ki meuna jilat sen jete ko 20 ans amna solo amna solo wa aja babakar yena ko degando neena li ñepp wax moy deug gis gisam la wax mais neena it bu malingom jele sen jeb nekul ne day arrêté dagge de neena ku tegul ci yoon ñu tegla ci yoon aja boyse la motax ngeen choisir malingom wa malingom moy relation bu mu am ak mbeuri rek comme niko gaay wax rek xam malik mom xaméwul mbeur bu ndaw ak mbeur bu mag déjà match yi di gaay di def ak mo ngi lay nuy babakar bu saison bi teje match yi ngay gis gaay di ko def ané yi ñu genn mo nga gis mu koy géré day ñew dugante ak mbeuri naaj bu tang bi comprendre nga man mi di wax ak yow amna ben jour bo xamné naron na ci jappanté ak ben arbitre mais xolul né mom arbitre la wala dara quoi nim ñewé di wax ak man continuer di dégganté ak man xam nga ba ni may wax ak yow ni lamb bu amé comme niko gaay waxe su mbeur daano nim lay yëkëté dalal papier yi mo ngi lay nuy écrit walu comprendre nga dalal la xam ma waxtaan ak yow et puis tamit am ay qualité ci lamb xam ci lamb quoi birasen man mënuma wax ci mom dara lu ñaaw quoi parce que xamaluma ko dara lu ñaaw wax deug fa neex yalla xamaluma ko dara lu ñaaw et puis tamit ku nekk placé nga tamit pour wax ne ki la bëgg mu yor senge bi akhlu lamb ñom seen biir ñom ñoy baña indi ay clan ay détail ménager mbeur promoteur kenn mënul dem baye sa morom ñepp ño bokku ten bi ñoy laxaso ay goj kon donc ku ci nek rek bu waxé su waxé so am yow mi nga xamné malik nga andal ki né man bekay mbay la andal nangul ko lool ba paré ngeen tok waxtané ko mu rafet ki né bira la andal ngeen tok waxtané ko mu rafet parce que kenn mënu ci dem baye sa morom mais bu ménager ñu baña yobbu waté wa ñu baña var parce que tamit bu ménager bi xasse mbeur mi xass ménager bi war yi beuri na ci rew mi bu yagge yow do xam foy fété parce que ménager momu dura xass mbeur tamit amul droit xass ménager xassul ménager mbeur day xol bëgg mu ne li la bëgg yow dañ lay doxlo yone pour signer am sa xaliss nga dem defal ko lim bëgg ménager momu droit di jam manam di top président ay CNG mais lepp ci lamb la non lepp ci lamb la mais moy deug mais mu rafet sa diga bo ni taxaw fekke woko banjay won digal woko waxale nga ba jubo mu ne allo babaka dama signer combat nga jël li nga am qu'est ce que ça lolu war nga ko respecté non lolu war nga ko man respecté bo déggé fi may waxé man waxéwuma sax mom fi mi waxé xam nga mom nak mom amul xam xam mais fi amul lo fi négocier di tapet bu ngeen togo suuf di wax bu ngeen togo télé di neubatu waxal nga bëgg yow man yow man digal man may seul mbeur bo xamné luma bëgg wax la lolu ñu bëgg reporter dañuy taxaw sax am de ñen ñi dañuy taxaw sax am na gis na ci mbeur ay mbeur yo xam sax geejju way lañu jëkkoon am problème ak report ben reporter barké alquran kërëm fi bu yobul am wew benen yo romu na ni wew barké al ñepp koy dégg mais ñom dañu yaakaar ñom mom la manam yow reporter waxe ba bëgg geej bu bëgg ba ñun ñi mbeur bëri ba magël ci lamb am de reporter non deug caméra yu bari wa deug la mi ngi non barki alam yu bari jaru ñu bay ñew da ngay gis sax mo waxon deug am na ño xamne amuñu compétence pour ñew ci lamb di yor micro di wax mais ku perte ku dem ba perte espoir rek gadu so ay wajur waxuñu ko yow da nga jambar reporter taxaw naan ki dafa jambar entre hein lool la nit ki dang koy jox respect man de barki al man lool reporter buma reporter sama lamb wax la ilaha illallah reporter mu wax barki rasoul lay mo fana di ci 100 non leer barke alcorane ko fuma la xexul dina la wax bo xamanteni ding ko yobu ci temer serign diko mo teddu deñ barke alcorane ko non deug la barke mais en wallahi limi wax ni deug la.